assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin amma baad bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk mu bañ noo fàbbi waajtaayu tabaski gi ba tax ñu bañ a màng barkeb fan yi ñu nekk yitte woo waajal it gi ba fàtte na ci fan yi nga nekk fan yu màgg la fan yu barkeel la war nañ cee góorgóorlu ci lépp loo xam ne jàppandi na ci ay jëf yu baax rek lépp luy jëf ju baax rek lu ci waay mën a def bu ko doon def mu yokk ko ci fan yii loolu jullit bi war naa góorgóorlu ba loolu du ko rëcc rawatina di ci tudd yàlla lu bari ndax suñ borom moo ne wa yaskuru smallahi fi ayaamin maalumaat fan yii moo tudd ayaam maalumaat fan yu ñu xam la nañ ci tudd yàlla lu bari rawatina nag di ko sant ci li mu leen wërsëgal ci jur gi ñuy rendi ala ma rasaqahum min bahimatil an'am fakulu minha mu ne bu ñu ko rendee lekk leen ca wa atimul baa'is al faqir te ngeen leel ca jox ca koo xam ne ku ñàkk la ku wañ solo ku ko aajo wala kon di ci sarxe tabaski mi loolu itam lu ci bari tuyaaba la tabaski gàtt bi ñuy rendi loolu sunna la su feddliku dañ koy jaamoo suñu borom tabaraka wa taala sante ko ay xéewalam suñu borom moo ne wal budna ja'alnaha lakum nee na lii ngeen di rendi maa leen ko defal bu bokk ci seen màndargay diine te itam am ngeen ci aw yiw lakum fiha xayr na ngeen di tudd yàlla bu ngeen ko dee tëral di ko rendi su ngeen ko rendee na ngeen ci jox koo xam ne ku gaar la ku ca yam ak it koo xam ne ku ko aajo wala kazalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun man nga caa itam sax addi yàlla nag koo xam ne sax moom xëy na am na waaye nga jox ko ca rek loo xam ne sa coobare la kon mën nga caa sarxe mën nga caa addi yàlla sa mbokk waaye nag di ca joxe ay baax ak i aada loola moom amu ca ndax gàtt bi nga ko rendee suñu borom tabaaraka wa taala moo tax nga rendi ko amatoo ci benn sañ-sañ moo tax sax mënoo cee fay ki la ko doon liggéeyal leneen nga koy fay waaye doo ko fay ci gàtt bi ci boppam kon nag doo ci am ay àqi kenn waru garu kenn loola nekku ci suñu borom xam le ne lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha ni ngeen xam ne yàlla du yàpp wi ak deret ji moo tax mu di leen koo digal waaye ragal yàlla gi ko lal ak gëm yàlla gi loolu la suñu borom tabaaraka wa taala di xool walakin yanaaluhu taqwa minkum kazalika saxaraha lakum li tukabbirullaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin suñu borom nee na moo leen ko tàggatal ba ngeen man di ko rendi di ko jëfandikoo kon nag na ngeen màggal suñu borom tabaaraka wa taala ci gindi gim leen gindi teg leen ci diine ju leer te nga bégal nag mbooleem ñi nga xam ne dañuy rafetal suñu boroom ne wa man yu'azzim sha'a'ir allah fa innaha min taqwal qulub mandarga yi nga xam ne suñu boroom da koo màggal lu suñu boroom màggal ku ko màggal nee na loolu bokk na ci liy joxe ak ragal yàlla tabaski nag mi ngi bokk ci yi suñu boroom tabaaraka wa taala màggal bu bokk ci mandargay diine ji moo tax nañuy wattandiku bu baax mu dem ba aada di ko ëpp doole aada ji di ca fes lool te aada yan bu diis la boo xam ne lislaam dafa ñëwoon ngir yenn nit ñi yenn yu diis yi leen aada di yan ndax aada moom du seet loo man ak loo mënut waaye li muy seet rek mooy diw sa nawle la diw sa moroom la diw sa mbokk la def na nangam kon yow it da nga ko war a def te suñu boroom yebalewut moo tax suñu boroom bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu andil nit ñi daf ne wa yada'u anhum israhum da leen di yenni ci yan bu diis bi leen aada yan wal aglaal allati kaanat alayhim da leen di dindil jéng yi leen aada jéng aada da lay yan jéng la
yan la ne la nangam mënoo koo ñàkk a def, jéng la ne la nangam sañoo ko def. aada ñaar yooyu la lay def nga fa nga bëgg a dem mu ne la sañoo ko, li nga àttanul mu ne la faaw da nga ko yem. mu ne nag lislaam moom bu ñëwee ku topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay yenni. al isr mooy yan bu diis, wa yadau anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. tabaski nag dafa nekk jaamu yàlla ak alal, moo tax képp koo xam ne bëgg na koo def na fexe ba alal jam koy defee la muy jëndeem tabaskeem na nekk alal joo xam ne ju teey la, faggu wi moom ko faggu itam ju teey la, ndax ak jaamu yàlla. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na yàlla du nangu lu dul lu teey, ndax yàlla dafa teey, du nangu lu dul lu teey. inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. ayit nag rawatina ayitul adha muy tabaski bu ñëwee mbégte la waroon a doon ci ñëpp, waaye ñenn ñi moom aw tiis lay doon ci ñoom, njàqare lay doon ci ñoom. ndax ëpp doole goo xam ne aada ëpp na ko ci doole ba nit ñi di ci jéem lu ñu mënut, di ci toggoo lu ñu attanut. te itam sellal da ciy jafe lool, gépp jaamu yàlla goo xam ne alal da cay feeñ, sellal ca day jafe lool, ndax day wane waale tolluwaayu nit ki fi mu toll ci man-man. moo tax lu mel ne aj màkka sellal ci jafe da yu ci bari dañ ci wane waale ne ñoom kat egg dañ ci war a mën a aji màkka léegi, jóge nañ ci rang bi ñu nekkoon ñi ngi ci beneen rang. lu mel ne tabaski yi itam nit ki da ci wane waale léeg-léeg rang social am, wane ne moom kat du tabaskee xar mu mel nii, waaye xar mu mel naa lay tabaskee moom, ndax moom foofu la toll. moo tax sellal ca jafe ca lool, ña ko man jafe nañu sellal, ña ko mënut it danañ sonn lool, ñox ñoom it danañ dugg ci loo xam ne sax léeg-léeg mënuñu ko te islaam tegu leen ko. te suñu boroom dafa wax ne wa maa jaala aleykum fi diine min xaraj, nee na diine ji defu ci benn xat-xat, diine ji lu jafe rek bàyyil dem ci la jàpp di. waxaan ne yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, suñu boroom day ak jàpp ndal la namm ci yéen, waaye nammul ci yéen ak jafe. moo tax mbirum tabaski ni ñu koy diisale ak ni ñu koy yanoo dafa ëpp, te lu yaatu la, lu jàppandi la. bu dee ci jur gi xar dëgg la bu matal at moo gën, waaye soo ko amul même bu am juróom benn weer, donte nag boobaa mbote lañ koy tuddee, bu boobaa ñu ne moom am mbote la tabaskee, waaye yow bu boobaa kala tabaskee loo soxlawul kuy mu mag ma ak mbote ba ñu waayam ci moom, ndax yàlla soxlawul yàpp bi. nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa. kii xeeb li ñu rendi wala mu di ko naw mooy koo xam ne yàpp lay wut. moo tax xam ngeen ne yi ñuy tabaskee gëléem la ak nag ak xar ak bëy, te ku ne xam ne ne gëléem moo ëpp fuuf xar, nag itam moo ëpp, te tabaskee xar moo gën tabaskee gëléem, moo gën tabaskee nag. kon moo lay xamal ne kon du yàpp bi moo ko tax a jóg, waaye jaamu yàlla gi, ragal yàlla gi, lim ne walaakin yanaaluhu taqwa minkum, loolu moo ko tax a jóg. kon loolu boo ko xasee xam rek, kon gàtt bi bu xasee mat rek ñu ne la sariya moom nangu na ne mat na, bul xoolati tuutaay ba, rëyaay ba ak tuutaay ba, loolu jeexitalu ci dara, ndax loolu ka koy seet mooy ku soxla aw yàpp. moo tax kon kenn ku nekk lu jàpp ni ci moom rek. te itam jàpp ndal gi dëgg la xar lañu jiital, kuuy xar, soo ko amul ba ca topp mooy xar mu ñu tàpp. su jàppandiwul nga dem ci xar mu jigéen, su jàppandiwul nga dem ci kuuyul bëy, su jàppandiwul nga dem ci bëy wu ñu tàpp, su jàppandiwul nga dem ci bëy wu jigéen. waaye yii yëpp dafa mel ni nit aada da ko ciy génne fi mu nekk. tabaskee xar mu jigéen wala ñu ne bëy la tabaskee wala bëy wu jigéen la tabaskee, jàpp na ni loolu gàccee mënu koo weesu, ba tax nit ki sax jàllal na ko kon bañ a tabaski, te mu ñooyam kepp moog tabaskee xar ma ñooyam kepp su fekkee moo jàppandi. waaye gis nga daanaka daral ga ñuy jaayee tabaski yi daanaka nee waaye doo fa gis bëy, doo fa gis xar yu jigéen ñaare, ay kuy rek nga fay gis, te ñoo bokk atte rek. ku xar yëpp a fa waroon a nekk, ku xar mu jigéen jàppandiwul, xar mu góor jàppandiwul, nga dem ci bu ñu tàpp, te yu ñu tàpp yi sax mu bëreetul léegi, waaye nga dem ci bu jigéen ba, bala ngaa dem ci bëy wu góor ci xar mu jigéen ngay dem. su jàppandiwul nga dem ci bëy wu góor, su jàppandiwul nga dem ci bëy wu ñu tàpp, su jàppandiwul nga dem ci bëy wu jigéen. yii yëpp bu ñu ko doon boole ci tabaski mi kon dana jàppandi lool, ndax kon xar yi du am xëccoo, du xat, xar yi du xat kon bu boobaa, ndax bëy yaa ngi fi. waaye jàpp nañ ne tabaski aw bëy wala xar mu jigéen, loolu aada dem na ba diisal ko diisal goo xam ne nit ñi respecté ko noo xam ne xoolatuñu la leen diine sant. xam nga kon nit ñi ñooy teg seen bopp coono boo xam ne yàlla tegu leen ko. lu jafe lu nekk rek teg na ca wet ga lu koy yombal, waaye soo bañee la koy yombal nag bëgg a yanu la diis, da nga tegoo loo xam ne doo ko attan.
tabaski mi itam nit ki su koy def bu mu ko jagleel soxnaam naan soxna si lay tabaskil ndax moom ci boppam moo war a tabaski te tabaski mi su ko defee doy na ko sëkk moo boppam ak njabootam ay doomam ki soxnaam yépp Cheikh Ousaymin rahimahullah laajoon nañ ko ne ko waaw su amee baay boo xam ne dafa dëkk ak ay doomam doom yi sax dem nañ ba ami soxna ñoom it ne ci biir kër gi ndax dana doy baay bi tabaski rek yóbbaale doom yi wala ndax day war a rendi doom yi ami soxna ku nekk rendi soxna yi sax rendi lam leen tontu mooy bu fekkente ne benn famille la boo xam ne lenn njël li la ba tey génn kër gee kooku mel ni tabaski doy na ci ki nga xam ne mooy borom kër gi moo xam seen baay la wala seen mag la waaye daal kër gi moom génn kër gee lenn njël a fi nekk loolu mel ni tabaski doy na ci donte ñee am nañ ay soxna donte sax am nañ ko waaye mel mi doy na su fekkee ñoo dëkk su fekkee nag dañoo dëkkul nag ku nekk këram nag ak kon ku nekk moom da ngaa war a rendi sa tabaski waaye benn famille bi daal dekk ci génn kër kooku moom mel ni tabaski doy na ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi mësu ñoo soloo ci ñoom ne seeni kër ay ñaar ak ñett ak tabaski daan nañ ko fa rendi yonente bi sallallahu alayhi wasallam menn xar la daan rendi ngir moom ak njabootam rendi meneen pour xeetu lislaam bi ku ci amulub tabaski te soxnaam yi matoon na juróom-ñeenti soxna ña nga fa woon te amoon na ci ñu am ay moyens waaye daawu ci wax kenn nga wutum tabaski dem rendi ko loolu itam kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax léegi la ñu ci toggoo loo xam ne ndax Sénégal suñu réew mii ni ñuy dëkkee ci wàllu social jële ko ca mag ña lu ca bari dañ caa desee forme bi waaye bàyyi fond ba maanaam la ko taxoon a jóg dëgg nekkatu fa melokaanu bitti wa moo fa des te léeg-léeg sa day indi safaan lu mel ne ni ñuy boole benn famille ñu ne dañoo bañ a tàggalikoo baay bi dëkk ak ay doomam ñu ami soxna wala baay ba jógee fa mag ja dëkk ak ay rakkam ñu ami soxna bokk na ca léeg-léeg njël la nañ koy doxale ñu ne ku aay sa soxna aay yow yaa koy jox dépense xam nga ne loola dal dañ bëgg andi fitna ndax man ya tolloowuñu la ñu waroon a def mooy ku mag ka kenn ku nekk ñu waxtaane ñoom dépense su kër gi la koy doxal dajale ko teg ko ci loxol mag ji mu teg ko fi barab boo xam ne ku aaya rek dem jëli doo xam lu ca sa borom kër def ak lu mu ca defut kenn du xam lu kenn joxee lu kenn joxewut waaye buñu ne ku aaya yaay joxe kii mën naa joxe 5000 kii moom 1000 francs sax daf koy të loolu xam ngeen ne kooka buñu ne dañ ko doon waye falal ña ngi koy teg lu diis te ña ngi koy teg gàcce itam te itam ña ngi koy féewale ak i bokkam ndax xeebaate dana judd su ko defee nag bu boobaa ak noonu day tàmbalee judd su ko defee ñu demoon dañoo bëgg a ànd waaye dañuy fartaqali ko bu boobaa lu mel ni tabaski yi ñu wax itam njël li bu nekkee benn nga gis koo xam ne sax ca dépense bi mën naa am moom ku ca yaafus la waaye bu tabaski mi ñëw mu dem balaa xar ci am xaram bu mag ñëw yeew ci ëtt bi kee lay yeew fee kee yeew fee kee yeew fee yeew yi tolloowuñu loola xam nga concurrence ba daal day tàmbali xeebante ba daal day tàmbali moom itam loola itam boobaa ñu daje woon la ñu am rek jox ko kilifa kër ga moo xam benn lay jënd wala ñaar wala ñett lu doy ci kër ga rek mën na koo jënd yéene waale ci ñëpp su ko defee ñëpp tabaski ci jàmm duñ naan xarum diwa nga ne xarum diwa nga ne xarum diwa nga ne loolu xeebaate lay indi ñàkk a déggoo lay indi ak wujje lay indi itam ci biir soxna yooyu nekk ci benn barab kenn ku nekk na sama borom kër moo andi bii kii ne moo andi bii wala ñu ne yow sax sa borom kër amut loolu ñi ngi xew ci biir famille yi lu bare yooyu nañ ci ko seetaat bu baax l'islam lépp daf ko woye fa bu fekkee daal béru wuñu kenn ku ne béruñu seen kër ku ber sa kër moom yaa xam looy def ci sa kër waaye su fekkee génn kër gee moom kër gi na am kilifteef bu fa baay bi nekkee dañu teg ci loxoom li ñu yor bu fa mag ja nekkee dañu teg ci loxoom li ñu yor kenn du xam lu diw def ak lu diw defut ca dépense baag ca tabaski baag ca lépp loolu mooy tax ñu mën a dund ci jàmm suñu borom tabaaraka wa taala diine ji daf koo yaatal diine ji daf koo def lu jàppandi te tabaski aspect social bi da cee am solo lool muy ayit yëpp sax mën a nit ñi nekk benn kenn ku nekk yëg ne yaa ngi feetu kenn bañ a xeeb waaye su ñëwee ne su fekkee occasion xeebante la occasion waree man la occasion maatane diw la loolu moom booba nekkatul ayit bu boobaa nekkatul ayit waaye aar lay nekk ci ñenn ñi gàcce sax lay nekk ñenn ñi sax absenté ko moo leen di gënal bu boobaa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon diine kenn du xëccoog moom lu dul mu gañe la nee na diine lu yomb la inna diine yusr diine dafa jàpp ni diine ne la waye falal naa la nangam nga ne man bu ma kenn waye falal damay toggoo li gën a diis nee na da ngay mujj rek tale nee na dee leen jéem li ngeen man te dimbandikoo suñu borom tabaraka wa taala te itam même ku demoon ba amooloo tabaski bu am gàcce bul ci am kersa bul ci am aw tiis ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ba mu rayee gàttam ba def ne haasa anni wa amman lam yudaxi min ummati gàtt bii maa ko tabaskee waaye maa ko tabaskee waaleel képp ku amul lum tabaskee ci sama xeet ilaa yawmil qiyaama jàpp naa ne kon nag dugg ci tabaski bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dara ëpp ko tuyaaba kon nag dañuy bàyyi xel loolu bu baax tis wiñ ciy tegoo yére yiñ ciy xotti itam nekkul lu war comme jàpp ni nga def ku mu jàpp ndiwul bi su iid ba moom liñ bëgg rek mooy solal lu set rek la gën a baax ci sa yére même bu beesul sartuñ ci loolu lislaam lépp woyof mbokk yi buñ fàtte itam nag bu iid gi jàllee ñetti fan yi ciy topp loolu la ñuy tudde ayyaamun ma'duudaat foofu itam suñ borom daal digle ñu fiy tudd yàlla lu bari rawatina ci gannaaw julli farata goo julli rek ngay kàbbar suñu borom allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar wallahi alhamdu ba ca fajaru bésub ñeenteel ba gannaaw tabaski gi borom bi ne waskurullaha fi ayaamin maadudaat ayaam yii nu nekk ayaam maalumaat la tudd ayaam yi topp tabaski nag ñetti fan yooyu mooy ayaam maadudaat benn bu ci ne waskurullaha la wax leen ci tudd yàlla lu bari yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangul suñu jaamu yàlla te jéggal na suñuy bakkaar wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko